ñu ngi leen di fàttali xibaaru at bii ñu dugg at gu am solo la, atu ngëneel la, atu yiw la, atu barke la. at wii ren atu yonent yàlla Yaaqub alayhi salaam la. yonent yàlla Yaaqub mooy baayu Seydina Yuusufa alayhi salaam. suñu boroom dogal na at wi am na jàmm, am na yiw, waaye it bëri na ay gàllankoor. yal nañ ci yàlla musal yàlla. at bi mbokk yi lii di ay fitna ci loxo ay takk der dina ci bëri, maanaam safara ci loxo ay takk der, ni ay xeex, ni ay jàppante, ni ay fitna ci tënk dina ci bëri ci diggante takk der yi ak ñi ñu njaboote. yal na ci dégg doy yaram bi. waaye it at wi géej dina ci def ay loraange yu bëri, mooy làpp xale yi walla doomu aadama yi nga xam ne léeg-léeg dinañu màng dem fekk géej dina loraange bu bëree bëri it ci biir at wi. feebar bi ci gën a am doole ci liy sonal nit ñi mooy bopp bu métti. bopp bu métti it dina lor doomu aadama yi ci lu bëree bëri, rawatina nag góor ñi. yàlla nañ ci dégg doy yaram. beneen bi ci topp, nawet bi daf ciy demee boor. dina am boor yu muy baaxee, waaye dina am boor yoo xam ne daf ci xaw a naxasaale tuuti. loolu it yàlla nañ ci dégg doy. waaye nag li ci gën a am solo mooy yaxantu, mooy commerce. suñu boroom dogal na ne dina ci baax lool. kuy commerce walla ngay jënd di jaay, walla nuñ ko mënta tuddee ci ay business ak xeet googu, walla ci ay investissement, suñu boroom subhaanahu wa taala dina dogal ne loolu barke dina ci am. meññeef tamit dina ci bëri. mboolem garab boo xam ne dafay meññ, suñu boroom subhaanahu wa taala dina dogal ne meññeef bi dina bëri, waaye it njariñ dina ci am. fitna yi ñu tudd nag yàlla tere, képp koo xam ne bëgg nga ci mucc, lii mooy sarax bi. waxambaane bu nekk walla góor bu nekk da ngay saraxe juróom benn dërëm ak benn ginaar bu jigéen. ma baamtuwaat ko. mboolem loo xam ne fitna la ci at wi ñu dugg, képp koo xam ne bëgg nga suñu boroom subhaanahu wa taala musal la ci, fanqal la ko. góor gu nekk moo xam muskàllaf na moo xam muskàllaful, dafay saraxe juróom benn dërëm ba noppi ak benn ginaar. ginaar bi amul couleur, amul melokaan, na nekk ginaar bu jigéen rek. bu dee jigéen lim ci war a saraxe juróomi dërëm la jigéen war a génne def ko li nga xamante ne mooy saraxu at bi. baat yi may ñëw tudd nii, képp ku ko bind walla nga jàng ko ci ndox nga jëfandikoo ko, jox ko sa njaboot ñu jëfandikoo ko, walla nga wis ko sa biir kër, suñu boroom subhaanahu wa taala dina la musal ci lépp loo xamante ne safaan la ci at wi. baat yooyu mooy lan? mooy xasbi allah laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. ma baamtuwaat ko. xasbi allah laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. leer na. yàlla nañu yàlla dimbale, yàlla nañu yàlla sàmm, yàlla nañu yàlla aar, yàlla nañu yàlla yiir, yàlla nañu yàlla sàmm
ci barke yi Seydina Muhammad lépp lu yàlla denc ci yiw ci at wi yàlla nañ ko yàlla defal lépp luy safaan ak yinimel yàlla nañ ci yàlla musal sarax yi képp ku ko def yàlla dina la musal ci mboolem loo xam ne loraange la wala fitna la wala lu jëm ci loolu yàlla nañ ko yàlla nangul yaa rabbi bu ko defee ñun ñëpp ñu maase bokk jàngadoo ñaan bi benn yoon ñaan bi li ci gën a am solo mooy nga def xasbi allah wa ni'mal wakil wa ni'mal mawla wa ni'mal nasir juróom-ñaar fukki yoon boo paree nga def ñaan bi yàlla dina la dimbale kon bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siraatal mustaqim siraatal lazina an'amta alayhim gayril maghdubi alayhim wala daalliin xasbiya allah wa ni'mal wakiil ni'mal mawlaa wa ni'man nasiir subhaanallah mil'al miizaan wa muntahal ilmi wa mablagha ridaa wa ziinatal arsh laa maljaa wala manjaa min allah illaa ilayhi subhaanallah adada shaf'i wal watri wa adada kalimaatillahi attaammaati kullihaa أسألك السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وهو حسبي ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير وصلى الله على نبينا خير خلقه وعلى آله وأصحابه أجمعين آمين يا رب اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ما سبق الناصر والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين